lii mat na ko 2 mbaa 3 barke Sëriñ Tuubaa loolu waral ñu mënut ko amee foofu ndax liñ ko xamal mooy yow dam ñëw faussé loolu tax na lu muy jar moom la gars yi di wër mënuñu ko am ci prix bi mu wax nii ma ngi dellu ci li ko waral moom day soxna Batoor daa kenn ñu bàyyi ba loo xam ni wóoruñu sax ni débarqué na mbaa wóoruñu ni déporté nañ ko ci port bi mbay fay magasinage ak surestarie mun nañu sëñ Béthio ñam giñ ma wax nii duñ ñu wax naan ñu ñam leen day nañ koy ñam lii buñ ko amul te boobu barke Sëriñ Saaliw Mbàkke prix bi lii di jar dëgg mat na ko ñett te boobu lañ doon wax naan buñ ko amul na may waxee ci xëdër ci pas-pas du wër bi ci kennal Sëriñ Béthio gi Sëriñ Béthio dañ koy ñam de te duñ ko ñamee lu dul fët ida gi barke Sëriñ Saaliw Mbàkke kii moo leen kennal moo leen bëgg dañoo dimbali ci li mën devant am derrière fi mu ne boo doon dem Mali mën naa yóbbu oto bi te doo am coppam barki Sëriñ Béthio Thioune day mel ni ku nekk ci ñoom ndax xeetu confort bi nekk ci oto bi option yi boo duggee boo fekkee dem ci désert da ngay dem ci option désert nga mun a dugg ci àll désert dugg ci soxna Batoor soxna Jaa wax na lépp sa ngor gi loolu yaa ko rek ngay ñàkk ci ñaan waaye mënul ngaa bàyyi di defal la ko moo ne nan lay waajal ko ngi di jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio suñu cofeel ci yow ci bisu màggal bii nga xam ne dafa la ñu tawfeex ñu fekkee ko ànd ko yow ci sa yërmande tey kat suñu yéene moo doon fii yëpp ñu lal ko jóor ko lu ne ñuy ñaan nga dimbali ñu ba li ñuy jëf mu weesu suñu yéene ñu kat daa bëri ay yëf man ubbi valise bi ndax kat
soxna yi ñu nekk biir Xelkom ndeysaan dañoo amoon yéene ci wutal la ay groupe bi ñu ma ko waxee ma ne leen waaw lu jaar na ndax dañ ko daan defee seen becc ko non nii dañu war di ko wéy si jëm ci boobaa léegi ñu nekk ci di ko nag nag waaw yéene jalbeen nga nag yàlla ko gën a xam waaye nii la ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko nii boole ko xeeb waaw te xam ni lii de lay la sama xol bi weesu na fi tam waaw moom muy mel ni ay tissu la ndax kat dama ne leen soxna si amaana boo ko doon yóbbu ci tailleur mën ngaa sax waaw bëgg a def ba pare waaw am na mu demee ndax ñaw dafa laaj finesse ñaw dafa laaj dëppoo ak borom lu bëgg li ngay ñawalee góor nga xam ni modèle yépp daanaka dañuy xaw a niroo bu dee soxna day mel ni day am ay wuute ay goût ay préféré ba tax na ne nañ ko ut ay tissu indi ko waaw lu mel ni jotoon nañoo fàggu lu mel ni ay basin yi soxna ma mi ngi toll ci ñaata basin ñu ngi ci 4 coupons basin yu 7 mètres ak waaw 2 coupons basin yu 5 mètres 4 coupons basin yu 7 mètres ak 2 coupons basin yu 2 coupons basin yu 5 mètres ñoom dañ doon def ku ci ne nga ñëw indi si jëf ñu dajale ko muy mel ni waaw soxna yi ñëpp dafa tàbbi waaw ku ci ne wane nga ci sa yéene wane nga ci sa bëgg waaw lii moo doon basin yi mu mel ni 4 coupons yu 7 mètres la ak 2 yu 5 mètres mu am ay brodé léger waaw lii toll ci am na 2 brodés voile simple 2 brodé voile 3 brodés coton riche 4 brodés 5 brodés coton riche 6 brodés ak xaaral brodé coton yi laa bëggoon nga wax ko ñaata la voile brodé yi nga wax ko ñaata la coton brodé yi nii kii benn la ñaar ñett brodé voile la ñett ñeent juróom benn brodé coton donc 6 brodé coton la 2 brodé voile ak 2 brodé voile oui li ci des nag ay moom dañ doon jéem rek xool tissu yu méngoo waaye surtout sax méngoo waaye qualité waaw muy ay brodé riche waaw ñu ut waaw xam ko waaw muy toll ci ñeenti brodé riche yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu yéene ci wees woon na fi dem waaw ñu boole ak tur di ko taw suuf waaw lii moo doon wàllu mbubb yi waaw waaw lu ci topp bu gaaw bi ñu nii fii la côté bii la non bële daa nekkoon fële si rëpp waaw moo tax ma dem nii lu ci topp naa xamoo après boo leen bëggee jënd nañu ñetti sac kàmbaane maa ngi koy jël booy bu bleu bu jaune or ak bu rouge naa yàlla sax waaw am na it benn serviette 3 pièces waaw de 3 pièces am na ay housse de couette waaw toll ci 2 housses de couette ak ay nappe de table ñu toll ci benn nappe 360 benn nappe de 360 ak ñaari nappe yu
ak 2 nappes yu 220 brodé voilà yow dañu doon wër tànn napp yi ndax kat dama ne kër sëriñ bi moom lu fay dugg nga doon lu taaru lu yees loo xam ni ku ko gis li nga xam ne lii rafet na waaw li ci des nag moom mooy tissu léger yi moom pour rek teexlu waaw moo ko bëggee rek waaw moom daal mat na 10 pièces. waaw mat na 10 pièces waaw ku mbëgg yi soxna yi ndeysaan ñoo ko àndee waaw bi ñu ko yëkkatee wax dëgg yàlla ku si ne di ñëw di indi sa yéene waaw ngay ñaan nga ñaanal leen ndax am nañu bëgg am nañu yéene nit te dañuy jóg ci dugg bi may ñaan bu ñuy ñëwaat nii nga ko tiimee mu raw fi nga fulal ñu ko waaw ba bu ñu fii ñëwaat moom lu ñu seetaan lay doon waaw ñu koy sàmm waaw li ci des nag am na benn couvre-lit waaw bu wéy dëgg yàlla man loolu gisee dama ne li ngeen jënd yëpp man lii moom fi gën a taal waaw moo yeesee bu borom yi ndeysaan waaw benn couvre-lit la waaw avec une texture waaw soyez waaw mooy waaw moom bëgg rek waaw koy tëdd mu nooy lépp waaw jàpp jago waaw li ci des nag mooy dessin bi ma ngi mu gaaw waaw am na jërëjëf Thioune am nañ service café plus thé. benn service de café plus thé bu 20 pièces. plus thé de 20 pièces ndax kat ay yére café sëriñ bi dafa doon wax naan nañ ko am ci kër yi waaw bi ñuy tudd yëf yi waaw day mel ni moom la ñuy njëkk a wax waaw beneen service bi nekk fii dañ ko amale mooy thé bi mooy service café bi ak ak plateau bi ak plateau bi plateau bi moo nekk fii waaw waaw plateau foofu téye la dafa am téyeer ak taas yi ak plateau bi waaw moom lépp day daal di taaru rek waaw ñu naan waaw dañuy bëgg lu ñu indi rek mu taaru ndax lap bu taaroo day sawarloo si lekk waaw lii tamit service couvert la waaw coloré en rose waaw kumba ndeysaan dafa argenté ak doré ak rose ma ne leen nag souvent dañuy gis argenté doré ma ne leen jënd rose boole waale ko ci waaw waaw li des nag li des benn set la set de tamit set de 3 pièces. set de 3 pièces bool mooy boolu jumaa yi su ma mënee tuddee noonu waaw 3 pièces la taille ñaari taille yu toll nii la ñaari taille yu toll nii ak taille bu mag moom moo nekk leen si waaw boolu méchoui la waaw da ngay defal sa méchoui rek teg daal di ordre daal di tëj su ma lii moo doon matériel yi nga xam ni soxna yi fàggu dañ ko ngir fasal seen suñu joxe jëm ci yow waaw bi ci topp nag mooy
woon dem ci boutique yi nga xam ni day jaay ay bijoux waaw ñu sañoon